amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. ma wax wala ma noppi te que dafa war a leer nag dafa war a leer mënuñoo toog fii rek di semblant naan dañoo bëgg a xam li xew te nit ñi xam li xew ba pare bañ koo wax yéen a ngi may dégg. am na ñett ñoo xamante ne bokk nañ ak Aziz Dabala liggéey xam nañ li xew. non moo tax duma wax turu kenn moo tax waxuma turu kenn xaavan damay junj sama waxtaan rek man instant bi sax damaa nekk di waxtaan Dabala sax léegi laay wax duma wax turam Dabala laay wax. munuma toj yax bi parce que enquête bi dafa nekk en cours instant bii munuma wax mun naa wax mun nañ maa woolu te faw ma dem wuy ji te police bu la woowee da ngay dem wuy ji te parce que instant yi mun nañ maa woo ci sama numéro Sénégal bi ne ma wax dëgg yàlla yaa tudd turu kii te waroo ko woon tudd dangay ñëw wuy si te boobaa dinaa jënd billet avion te dinaa dem Sénégal wuy ji te mun naa dem wuy ji mun nañ maa téye parce que lii ba fu muy mujjee du gaaw a leer loolu man maa leen ko wax parce que ñi ko xam bëgguñu wax waaye man justice pour Aziz Dabala il le mérité wul woon lii. gis nga kooku complot pour rey ko daa xeewi daa dem Finlande kenn déggatu ko. dafa xewi de kenn déggatu ko. please call the police lu tax may call the police te mu kompaloo ak xaritu Aziz Dabala yi daa dem Finlande kenn déggatu ko fenn daa fay yorul tus daram yoru ko. dafa dem Finlande. mais ñi may woo nii man waxuma dara di dama nekk di waxtaan ak samay abonné rek xam nga man tàmmuma di wax ay bal xale bu jigéen bi yàgg nañ menacer xale bu góor bi ci kanamam. ma ne xale bu jigéen bi yàgg nañ menacer xale bu góor bi ci kanamam moo tax muy daw li nga xamante ne mooy caméra yi. xale bu góor bi complot ak xaritu Aziz Dabala yi kenn ki def na interview di wax ay bal mel na comme si yëgul li xew te ci la bokk. ñoom ñëpp ginnaaw raay lañ dëkk génn ñu ginnaaw raay Pikine Géejawaay génn ñu fa te kenn ki ci sport la dekk daa fay yoratul dara signétul benn contrat dama ne signétul benn contrat daa dem Finlande. Aziz Dabala du tey lañ ko commencé menacer de est-ce que xam ngeen li tax Aziz amagul jabar ba tey vous vous êtes posé cette question lan moo tax Aziz takkagul jabar ba tey jii. Aziz takkagul jabar ba léegi parce que dafa am lu tax te li tax noonu moo tax ñi xam duñu wax parce que bu ñu waxee réew mi dina toj te dina yëngu. tapote leen ñu ngi signalé live bi tapote leen live bi rouge na tapote leen ñu ngi signalé live bi ci suuf tapote leen na yéeg tapote leen